salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen tey ay briques viande hachée pomme de terre la ñeen indi teg nañ suñu ay pomme de terre mooy bax ñu def tuuti huile d'olive ci poêle bi def ci viande hachée soble bi daal di koy yëngal xorom ko poobar ko comme nu ngeen ko gisee daal di commencé bàyyi nag muy togg voilà su toggee ba ci kanam ñu daal di ciy def suñu nokkos suñu ay épices comme nu ngeen ko gisee dinaa leen ko bindal daal di ciy dolli épice bi kunawa bi bii moom ñu bëri dañ ma ko doon laaj donc looloo tax ma def ko nii taxaw wan leen ko bu baax pour ku ko bëgg a capture nga capture ko pour uti ko supermarché c'est très bon même ci ay légumes dafa neex ma laal ci tuuti voilà daal di yëngal suñu ay pomme de terre mi ngi bax ñu ñulug tuuti suñu viande hachée def ci tuuti ndox bàyyi ko mu ñor suñu demee ba ndox bi jeex ma laal ci tuuti mélange sauce huître ak soja sucré moutarde daal di def sama ay oignon vert fekk fay naa gaz bi gis nga daal di yëngal ba mu homogène suñu ay pomme de terre ñor ñu xent ndox mi daal di commencer di koy écraser gis nga doowu fourchette rek fourchette la ñuy jël doo bi rek gis nga écraser ko c'est hyper facile jarul sax ñuy utiliser brosse purée bi waaye buñ ko écraser ba pare ñëw dolli ko ci suñu viande hachée buñ ko si dolli dañ koy mélanger maa ngi jéem a mélanger mais bool bi dafa xat ma sotti ko gis nga mélanger ko ba mu homogène laal ci tuuti fromage comme ni ngeen koy gisee noonu voilà daal di yëngal ba mu homogène ma sottiwaat ko ci bool bi teg de côté suñu ay briques ngi nii gis nga ko supermarché yi moom ñëpp ñoo ko am ba pare moom cherul voilà donc lu ñuy def tout simplement mooy dindi papier sulfurisé bi teg daal di jël benn moitié brique bi teg suñu farce nag commencé ñëw rouler suñuy brique gis nga ko da ngay def farce bi rek boo ko defee daal di koy tëj je pense que ngeen xool image yi sax moo leen di gën a illustrer que li ma leen di wax voilà ñu daal di ñëw gis nga daal di tëj voilà ñu bëri nag dañ naan yombul mais pour man entraînement rek la laaj voilà à force di ko def au bout de 3-4 da nga koy réussir parce que démb dama ko won menace mais au bout de 2 presque yëpp moom moo ko roulé parce que koor gi daf ma xawoon jàpp tuuti voilà gis nga ko nii rek moo tax ma def ci 3 comme ça di ngeen am temps wu xool ko bu baax pour mën ko reprendre facilement gis nga indee ci côté bi remplir yóbbuwaat beneen côté ba gis nga jékki-jékkal bu normal nga yóbbuwaat diw sa kol farine ak ndox kese la gis nga ko daal di tëj voilà nii kese yomb na ñu daal di teg tuuti dëwlin commencé di saaf brique yi brique moom dafa neex a saaf yomb na dooreel ba pare dafa croustillant à souhait gis nga ko noonu voilà mu ngi nice bay bëgg a dee ñu saaf yëpp ba mu daj kapp ñu daal di leen koy présenter lii lañ leen indiloon tey j'espère que recette bi ñu leen indil neex na leen jënd leen briques yi essayez leen pliage bi c'est super facile vous allez voir que di ngeen ko réussir mi ngi nii daal en tout cas neexoon na trop xaaral ma ubbil leen ko ngeen xool ci biir gis nga ko noonu délicieux un grand merci à Mounas démb ma koor gi jàppee moo leen yeggalee recette bi bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aimé merci d'avoir suivi